la sax wax naa ko fi lu garaaw ci suuf Abdourahmane góor gi maa ne wax naa ko lu garaaw ci suuf xam man damaa garaaw man. bàyyiwul kenn waaye baax na yow góor gi. wax naa ko pare. te xoolal fa mu nekk xam naa mu nga toog naan cee Ndiaga Samb. dégg sa waay naan ma waxaat ko ma dégg. déedéet garaawul wax nga ko. wax naa ko pare garaawul na tegaat kaset bi. li ci yéene kaay. li ci gën a fees bokk na ci Vox Populi ak la mu yëkkati tey ci kàddu moom nag nee na le foncier en flamme mbéy ak coowal suuf yaa Oustaz boobu ba léegi. mbéy sama dëkk la de. mbéy fu mu nekk. sama yaay Adja Ndeye Ndom. fa la nekk ndeysaan ak ñoom Ndiaga Bey. ñoom Assane Bey. xanaa ña fa nekk ñëpp béy lañu war a sant de mbéy. déedéet. dégg ma sama yaay Adja Ndeye Ndom. waaw Ndeye Ndom waaw. maam moom ñoo ànd ci leetu xadr bi ndeysaan. ñoo ànd dem Fès ak Ndiaga Bey doomam. waaw mbéy bi mais dafa am coowal suuf foofu. waaw nee nañ dafa am coowal suuf lu rëy ca commune bu Mbambilor. te maa ngi fa bëgg ay kër man. ay kër laa fa bëgg mbéy. mu ngi jur na coow de fi mu nekk nii de ay askan wi jóg nañ ngir yëkkati seen i kàddu. village ba ànd ceeg maanaam jàkkaarloo woon ak gendarme yi. lu toll ci ñaar fukk ak ñaari hectares yoo xamante ne nee nañu ku tudd Serigne Souhaïbou Seck moo ko moom loolu nag nee nañu yenn ci laskan wa gis ne dañ koo jël fukkati seeni loxo yëguñu tinuñu seenug moomeel du ñu nangu kenn di ca teg loxo moom journal Vox Populi di ci ñëw ci ay leeral ci xëtam bu njëkk xam naa ne boo demee nga laajcal ma ci rek lu fa xew. daa ci gëstu dana fa dem def ci gëstu waaw bu ko defee soriwuma waaw. danaa fa dem gëstu incha allah naa gis ñoom Ndiaga Bey ñoom Assane Bey ci conseil kii bi la bokk maire bi. ci maire bi municipalité bi la bokk quoi. fa la bokk macha allah Vox Populi moom loolu la xëyee tey. foofu la ca mbéy waaye demal ma fa. daa dem xool suuf si ba xam. maa la yebal boo demee. nga xoolal ma suuf si nu mu fa demee. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi wax ma la nga xeex. waxuma la nga xuloo lakk naan dem du ma ko ragal moom. lakk naan dem waxuma la nga xeex. waxuma la nga xuloo. du ma. waaw du ma xeex du ma boo gisee luy saxaar. demal sa kër toog. ba mu sedd. waaw ba mu sedd dama laa soxla. moo gën a wóor de. moo gën a wóor le quotidien dëggal ko. yaa ngi doon laaj dëgg la am du dëgg. nee na affrontement entre population et force de l'ordre Bambilor à feu. Bambilor amoon na nag ay jàppante diggante askan wa ak yenn ci ñi nga xam te ne ñoo di way takk der yi nee na les manifestants. S'oppose à un lotissement de 22 hectares, la mairie saccagée, plusieurs blessés et des arrestations. Mairie ba lu bëri toj nañ ko fa ak ñu bëri ñoo xam te ne teg nañ leen loxo ci wàllug yoon moom le quotidien moom loolu la xëyee tey di ko dëggal ci li ma jiital ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar keneen lu tijji ay bëtam di l'observateur tey la mu observé nee na le New Deal de DP sur le gaz sénégalais gazuk Sénégal gi ak yenn ci deal ya ñu ca daal di nemmeeku nee na les pourparlers et les chances de Cosmos et Petrosen pour augmenter leur part du projet jamono ji ku nekk yaa ngi xool naka nga mën a def ba am ci lu gën a bëri ci sa wàll ci gaz bi koppar ya kopparu gaz waaw l'observateur waa ci kopparu gaz gi moom journal bi l'observateur loolu la xëyee tey nee na daal retrait du champ de Yaakaar Teranga fi mu nekk nii deal ba mu ngay jolli ci wàllu pétrole gi nee nañu 2024 2023 la ñu waxoon waaye dàq nañ ko ba 2024 incha allah ci la ñu war a jot première baril yi waaw Oustaz kon génnagul waaw génnagul waaye mu ngi ne cur de l'observateur moom loolu la observé tey jëlee ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di la témoin la mu témoigné tey ba tey des ca état ba nee na l'état dans le maquis du non droit refus d'exécuter des décisions de justice qui lui sont défavorables nee na état bi ak ni mu jëftee ngir bañ lépp loo xamante ne dogalug justice la lu koy daal di teg toor lépp loo xamante ne dogalug justice la lu koy teg toor dafa mel ni état bi da koy tànqamlu wala indi yeneen yu mu jaarale ci suuf ngir bañ ko jëfee moom le témoin loolu la témoigné ci xëtam bu njëkk nee na l'état dans le maquis du non droit dafa mel ni l'état bi dafa jëftee ci jëfee li nga xamante ne moo di ndigalu président la ndigalu Macky Sall. ndigalu Macky wax ma président de la République de. waaw Macky waaw moo gën a wóor. ndigalu Macky ci ñàkk jëfee yoon. ndigalu Macky ci ñàkk jëfee yoon. ndaxte moo waxee président de la République Macky Sall loolu beneen affaire la beneen mbir la. comprendre nga. waaw wóorul de. waaw te yow man dama la fa soxla de. dëgg maa soxla. le témoin moo ko wax. journal bi wax da nga nettali. waaw damaa nettali du say wax. man li témoin wax moom laa wax. lu sori ma ji mi ngi faak mi ngi mu ngi nii ñëpp gis ngeen ko l'état dans le maquis du non droit. leer na
le témoin loolu la témoigné yor nee na quand la DGE hors la loi viole sciemment l'article L47 du code électoral moom yor mel ni ku may feelu nee na daal mu mel ni DGE ki ñu dénk wàllum élection yi saa su nekk dafay mel ni kuy violer rek article L49 bu code électoral bi ci naka moom journal bi mu ngi koy expliquer ci xën mu njëkkam yor moo ko xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di réew mi quotidien réew mi mel ni ku may expliquer li ma laaj léegi ne ci naka nee na retrait des fiches de parrainage suite à la décision du juge ginnaaw ba ko juge bi xamlee ne war na mën a bokk ci élection yi ñu jëm moom mii di Ousmane Sonko ba mu yabalee mandataire am ak huissier ba ngir ñu dem jëli fiche électorale ba dañ ko daal di gàntal maanaam dañoo ñibbi si waat ak loxoy neen dañoo yor si ñibbi si waat ci ay loxoy neen loolu yéeme na de. moo tax mu ne waaw yolos mooy rentre bredouille quoi. waaw yolos. waaw wala. yolos waaw yolos waaw xam naa yolos mu dox bu kii la de. dox bu triste quoi. waaw dox bu triste. waaw boo xamante ne da nga am gàcc. ci waaw da nga rus ci wala da nga li nga doon wuti amoo ko. xam nga bi ñu gën a nekk xale. boo defee dara ni ba gaa yi kii la ba ngay kii dem dañu mi ngi yolleeku. voilà mu ngi yolleeku ñu gis la nga wàcc sa bopp. waaw yore si ñibbi. nga yor sa doq ndànk. yor sa wala sa numéro doq ndànk wala. ba Baye Baye waa di jàppale rek. Réew mi quotidien nee na en tout cas le mandataire de Sonko rentre bredouille man nag maa signifié bredouille noonu maa ko tekkee noonu oustaz jàppale ma ci moom Réew mi quotidien ñëw cay jul ci bu njëkk man jàppale li nga wax la nee na les boulangers fixent wax de parrainage les boulangers fixent un ultimatum de 15 jours à l'État boulanger yi ba tey ci Réew mi quotidien fixé nañu lu toll ci fukki fan ak juróom ci état bu Sénégal mu indi saafara ci seen jafe-jafe yi ma leen wax léegi ci tënku xibaar yi lu ko mooy njëgu mburu gi dina yokku ci boobaa séeréer si dinañ am problème. Réew mi quotidien mais nañ fexe ñun. ñu dem ci fonde. nañ fexe ñun di naan fonde. wala ci laax lekk cere. waaye du neex ñoom Fatou Yelli Faye. wala tàpp ji nga xam ne si waay. waaw wallaay ndeysaan waaye du neex ñoom soxna Fatou Yelli Faye. wala beñe marhaban bi. beñe marhaban maman Salimata Sagna. ñun bu ñu ko am wax dëgg yàlla dafa mel ni yenn saa yi dafay xaw a sës. li wóor moom mooy sama yaay Salimata Sagna bu indiwoon beñe marhaban moom bu neexee gars yi nañ jaayee. bu leen neexee de. waaye am na ñoo xamante ne xëy lekk ñu mburu day mel ni. mais bu ñu xëyee lakk beñe. bu ñu xëyee lakk beñe comme ni ñu naan. ñu lakk beñe bañ a lakk mburu mais beñe tamit day am levure de day am farine ak ñoom seen. mais mooy gën a yomb. mburu foofu ko farine de waaye beñe foofu ko farine de wala. lépp farine la moom. lépp en tout cas Réew mi quotidien loolu la xëyee tey. nañu dem ci cere ji nañ dellu ci maam yi rek. waaw kay lekk cere laax. naan fonde. jàpp sa ñàmbur. ndekkee sa laax bu dë laax dafa oyof laax moom boo ko ndekkee day gaaw wàcc. laax dafa oyof de. Réew mi quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk xam naa daal lu ñeex ñenn ñi xam naa ne soxna Fatou Yelli Faye mu nga toog fa mu toog. xam naa Babacar Kane moom koo joxoon. ak Babacar Kane laaxu fajar. Babacar. du wax dara. Babacar de day xëy naan boobaa danaa ndekkeegu ma ba tey day jàpp ci xel mi psychologiquement danaa ndekkeegu ma naa lekk gu ma mburu. ñoom ŋaañ guux lañ xam quoi. voilà bés bi le jour nee na ça dégénère refus de fiche de parrainage à Sonko bañu joxe fiche de parrainage ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko jamono ji nag mbir mi mu ngay gën a ëpp mu nga nar a ëppi loxo malgré la notification du juge la direction générale des élections dans le dilatoire les avocats de Sonko dénoncent et interpellent le chef de l'État avocat yu Ousmane Sonko daal dinañu nag boole maanaam kalaame ji ca chef de l'État bi di ko wax nag ne ko na wax ci mbir mi waaw ci jëfin yi nga xamante ne gis nañu ne. chef de l'État la ñuy wax. waaw président de la République. nee na président de la République. wax ci daal di ci wax na ci wax waaw mu ngi noonu kalaame nañ ca état bi Sénégal ne ko chef de l'État ne ko yow président de la République waxal ci mbir mi le balaa moo gën a ëppi loxo la bés bi le jour wala bés bi le jour moo ko xamle noonu ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di le peuple quotidien le peuple quotidien li mu wax ci peuple bi nee na les 1001 réalisations de l'État jamono jooju état bu Sénégal ñoom ñu ngay wax la ñu réaliser le peuple moo ko xamle visite bu premier ministre Amadou Ba foofu la ca Saint-Louis ca Ndar la mu fa amal ci wàllu taxawaay ak la mu fa amal ci wàllu infrastructure ak lu ni mel jamono jooju nga xamante ne wàllu mburu mi tawarkal wàllu fiche parrainage tawarkal ak yeneen yu ñu mel moom le peuple quotidien la mu xëyee tey nee na junni yi nga xamante ne moo di ay réalisation yi état bi def ca Ndar
ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di alerte quotidien ak la mu alerté nee na Amadou Ba dresse les contraintes terew ko nag wax na ci futur du rail en Afrique wàllu rail bi yaa oustaz ci l'Afrique yenn ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne moo tax ba léegi yembagul ngir dem ak dikk bi ci entre Afrique bi mën ko amalee ci wàllu rail waaw autorail comme ni amee woon diggante Sénégal Dakar Bamako. voilà xam nga loolu baaxoon na ci jaaykat yi baaxoon na xam nga jëm Dakar xam nga dana jur sax nag fu am gaar fu mu doon. foofa day dund. waaw day dund xam nga gars yi ñëpp ñu ngi bàyyi seen dëkk yi di daw si di ñëw Dakar. effectivement te bi yooyu di am. dafa am ñoo xam dañuy nekk ci tool yi di bay. ñii nekk ci gaar yi di jula. di jaayantu jaay jën yaxanaan. loolu nag dana dundal am réew. voilà informel bi gars yi ñëw di jaay. bu train bi bu ñëwee ak marchandise yeeg yooyu di nga mën a amal sa échange ak. ci nekk Dakar tam mën a dem Bamako ut fa marchandise. mën a uti indi ko ñëw Dakar. waaw mu gën a gaaw. mën a yemb. macha allah mu doon lu am solo alerte quotidien wax moom Amadou Ba ak. même suñu jamono ndeysaan. train version rouge. version rouge waaw version rouge. daaw am benn jaaxle. waaw da ngay ñëw boobu daawoo dégg choc yu bari ngay dégg. déedéet amul embouteillage. amul embouteillage doo yàgg ci yoon bi macha allah. moom mu doon yu daal war nañ ci ñëwaat fexe ba defaraat ko waa semaine de fer comme ni ñu koy defee ci biir réew mi ñu mën ko defee it ci biti ci suñuy mbokk ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dëkkandoo yaatal ko waaw Amadou Ba wax nag li tax loolu mënagul yemb ba léegi mu nga ca xën mu njëkku alerte quotidien direct news moom la mu def direct nee na le Sénégal à l'épreuve du budget vert et du budget genre budget 2024 ak la ñu ko war a jagleel ci budget vert maanaam lépp lu ñu jagleel wàllu gàncax yeeg wàllu keewu gi ak budget bi ñu jagleel wàllu genre maanaam wàllu jigéen ñeeg ñu li mel nee na une société où la femme n'est pas respectée est une société en décadence bu ñu sukkandikoo ci président Macky Sall mi ko daal di yëkkati ci ay kàddoom budget bi ak lañ ci jagleel wàllu genre ak wàllu keewu geeg wàllu jawwu jeeg alam gi moom direct news ñëw seeg ñun ci xatam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di tribune la mu yëgal ci tribune am entre filtre et élimination d'adversaires mu mel ni objectif bu parrainage gi mooy nuñ mën a def ba amalug lantinoor ci éliminer wala amalug lantinoor maanaam segg ñi war a bokk ci élection yi ñu jëm waaw segg ma ant parrainage gi lantinoor la rek ci ñi war a bokk ñi ñu bëgg éliminer ak ñi nga xamante ne ay dañoo xaw a sew lool ba mën a jàll ci bën yi jàll ñi nga xamante ne dañoo xaw a nu mu tuddati des ci kaw ñu ne leen yéen ay jàll yow sa parrainage moom la tribune xamle ci xëdëm noo ko gisee en tout cas bu ñu gisee ni daal moom parce que tamit la sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum waxoon nii su fekkee ni parti dañoo ëpp ñi vote waaw boobu réew mu mënul dox dana war bu ñëpp bëggee doon président waaw kan la ñuy fokk day am ñuy yéeg rek am ñu des ci suuf waaw bu ñëpp bëggee jiitu kan la ñuy jiite waaw loolu du sotti foofu nag rek am ñu jiitu am ñu ne ci ginnaaw waaw yàlla moo bind noonu àdduna ak ki war a jiitu tamit ni mu war a mel waaw ki war dañ ko war a tànn segg waaw kay donc segg day ñëw foofu waaw dañ ko war a segg bu baax a baax kan moo war a jiite réew kan moo war a jiite réew mi parce que tamit xam nga réew mi toll na foo xam ni lu neex waay wax lu neex waay def tamit war nañu segg bu baax a baax te nag indiwaat yaru yoon man de yaakaaroon naa ne yow Saas benn question rek laa bëgg a xam mooy ki mënu la jiitaloo gox maanaam mairie wala yow quartier sax mënoo ko jiite boo bëggee jiite nga bëgg a jiiteem réew waaye boo jiitee réew moom fan nañ jëm alag waa réew ma rek yow nga xamante ne yow sa gox ba léegi mu ngay am ndox maa ngi fay wal mu ngay am problème yow amoo assainissement bu baax yoon transport bi tali yi tabaarkalla macha allah. ab maire daal day mel ni sama maire bi rek El Hadj Pape Sow Alpha Bokar Xuma daal lay mel. noo mën di def rek mu tudd Pape Sow. man xam naa daal ab maire daal day mel ni sama maire bi rek sama waa ji tabaarkalla papa Alpha Bokar Xuma. waaw kooku tamit sa maire la kooku tamit. Pape Sow. déedéet Alpha Bokar Xuma mooy Pape Sow. mooy Pape Sow moom. Alpha Bokar Xuma alias Pape Sow. noonu la tudd ok dafa am alias. kooku yomb naa xam. kooku Bokar Xuma ok. Pape dafa baax. ndeysaan. xam nga génn na. génn na. génn na yàlla jàppale ko moom dafa war a am jàmm. xale Babacar ak joow bi. wallaay léegi nag xamul li xew bàyyi ko foofu rek. Pape day sanga waaye di sama rak. très bien Pape day sanga waaye di sama rak. ndeysaan. waaw moo tax ma demee Fass di ma jëkk ñaanal ci la bokk. fa ma toog ca raw du bari ma woo ni ma
ne ma papa ngi zibilé génn na. alhamdulilah ma ne ca raw di mënta di zibilé. tribune en tout cas xam naa ne ku mënta jiite mairie daal yow sa ña nga jiite ca mairie ba seen xel seen xel dalul. da nga war a jëriñ sa askan d'abord. sa askan ba pare. waaw léegi nga mën a laaj nag ci kaw ñu xam ne yow mii bu ñu la joxee réew mi nga mën ko doxal. wala bu fekkee fa nga dëkk sa waaye yow taxawu kooku fa nga dëkk dara baaxul. test baa ngi noonu de première segg baa ngi noonu. yow ndax ñi nga jiite sa gox waaw ca gox goxaat googu nga nekk noonu ndax gërëm nañ la fa ba pare nga soog a nag wax tabarkàlla wala si quartier sax d'abord. tribune entre filtre et élimination d'adversaires journal bi loolu la xëyee tey di tribune wax na tamit ci wàllu njàng meek njàngale maa ngi leen ko lu ñuul ci tënku xibaar yi d'éducation est-elle une priorité pour le pouvoir nee na ndax njàng meek njàngale mi jamono ji priorité la ci état bu Sénégal ci pouvoir bi laaj la bu mu samp ma xaar tontu gi ak ko koy tontu ñu dem ci beneen xët di laas nee na Aïssata Tall Sall liste les 4 grands axes de sa mission les 4 grands axes de sa mission moom Aïssata Tall Sall ñeent yi fa mu fas yéenee tënku ci wàllu ministre de la justice gi ñu ko daal di dénk moom mi la di Aïssata Tall Sall daal dina ko tënk ci ñeenti poñ yu mu fas yéene taxawee moom journal laas xëyee ko tey ñu dem ci beneen xët di Le Soleil la mu wéer ci soleil bi ngir leeral ko nee na le continent va rattraper le bon wagon jamono jooju Afrique continent africain mu ngay daw ngir jot ci wagon bi maanaam maa ngi la koy junj sànq ci train bi nuñ mën a def ba mu mën a lëkkale l'Afrique moom journal Le Soleil noonu la xëyee tey fi mu nekk nii ay pexe lañ ciy nas ak i xalaat yuñ ci fas yéene fësal journal bi ñëw ceeg ñun ñu dem ci beneen xët di lii quotidien la mu wax ci lii nee na Aïssata Tall Sall s'engage sur la voie de la rigueur moom mi ñu dénk wàllum yoon nee na nag jamono ji ci rigueur maanaam accélérer la cadence la cadence am na ko moom. waaw Adja Mimi. accélérer la cadence sunu yaay Mimi Touré moo ko moom de. waaw xaar ma àbb ko rek nu ñu mën a def ba fi mu nekk nii accélérer la cadence wala fast track bàyyi ma jël fast track. comme ba léegi mu ngi nekk ci kii bi. nu mu mën a def ba fast track ci wàllu justice moom lii quotidien ñëw na ci ak ñun ci xëdam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di Walf Quotidien nee na taxawu intouchable ces députés démissionnent du groupe parlementaire de Yewwi taxawu ak député yi nga xamante ne démissionné nañ ci groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi taxawu jamono ji dafa mel ni daal dina téye nag daal dina taxaw taxaw na waaw taxaw na Walf Quotidien ne dafa mel ni nag kenn mënatu koo laal intouchable noonu la ko tuddee la loi piétinée refus de fiche de parrainage à Sonko moom journal bi ba tey am beneen palanteer bu mu tijji nee na dafa mel ni wàllu yoon jamono yi dañ koy dëggatee bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ñu dem ci beneen xët di le mandat la mu mandaté te Oustaz jot nga mandat déet waay yaa koy jot di ma bàyyi sàllaaw dégg naa korka bi mu lay mandat sunu korka ba waaw mi ngi lay mandat Seydatuna ñu ngi koy ziar baax yal na yàlla yàggal ko ak déet am wax mandat yi déggal Babacar rek waxal mandat yi daal yow si dégg benn yamal foofu soxna korka ba ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm yal na yàlla barkeel ko ñu ngi ziare ñoom mama Alimatu Mbaw comme ni ñu ko ñaanalee léegi mama Marème Mbaye ñu ngi koy ziare baax yaayu princesse ñetti mandat yal na ko yàlla taxaw waaw ñetti mandat xaama yemee fo en attendant balaa cat di ma dugg macha allah la gars yi xool ñu ni kon seen noppi di déglu bu dee yaay sa tafaal mu ngi naan nan ñaata la war a jot ñaata ko kii boo ñaata la waay xoolal di tënk li ma war a jot ñii calcul fi xool ñu koy calculer fi di leen umb de gars yi seen xel yi baaxul dañuy commencé calculer naan boo dee kii jox na ko 1 million maam Omar Ndiaye jox na ko 5 millions maam Omar Ndiaye ci mandat gi maam Omar Ndiaye ci mandat yi la bokk maam Omar Ndiaye yaa Seydi maa ngi tënk dëkk démb yaa Seydi loo ko tooyee loo ko tooyee maam Omar de léeg-léeg ma seen ko ci verre yi tabarkal ci fan ci verre yi ci verre yéen la vitre yi ñu tent war na wàcc borom matériel yi pourtant day mandat de war naa wàccee verre le mandat nee na maam Omar Ndiaye war naa wàccee verre Karim Wade arrive par terre yow sax ñi ngi xaar Karim Wade nee na ses valises bouclées man kenn mënulu ma dara man kenn mënulu ma dara ses valises bouclées son plan de voyage établi ba de du ma ci commentaire toppal ñee di ñu di la dugal Karim Wade arrive par terre ba léegi ñu ngi xaar Karim Wade yaa oustaz le mandaté ñu ko tey ci le xëy ubbi na porte bi de defa
président. le départ de Oulimata Sarr fait polémique le mandat loolu la xëyee tey man du ngeen ma dugal de ñu dem ci beneen xët di Les Échos maître el di ma ci naqari ñi ma waroon envoyé yëpp nañ banque seen i yoxo ëpp naa def Les Échos maître li yaa fi wax léegi ne ñoom ñu ak kii Ablaye Fall porte reconnaître da léegi ko gis na ko dégg yàgg na ci yónnee wu. man de saa man yéen taalibe su ma leen am man bañ am taalibe man. non am na ñu mën a raar nag man yéen taalibe moom su ma ko naree am ma non wallaay man bañ am taalibe moo ko gën a man. jërë dinaa am taalibe taalibe day mel ni Cheikhou Ndiaye Cheikhou Ndiaye ci France. xam naa ne yéen daal taalibe sax yokk yow loolu xam nga. dinaa waaj day si kër yaa jaameo. yaa jaameo. yaa jaame waaw mbooloo mi wuy si ko nag mais saa bu ñu xëyee li muy togg këram dañ ko koy lekkal te duñu indi dara. mu dem ci sëriñ bi ko joxoon yaay jaamee on ko sëriñ man damaa jaaxle man dama doon mbooloo mi ñu ngi ñëw mais man lu ma togg sama waa kër sax mënatuñoo lekk léegi. yow saa yenn lu ma togg gàññee koy lekk te duñu ma indi dara sama waa kër duñu lekk. yenn saa yi wut yenn mbooloo yi musiba la erreur la. mu ne ko lan laa la joxoon mu ne ko yaay jaamee mu ne ko da nga ci woon boole jaamee oro saaxu. jaam yi war a sax waaye xam naa ne ma ni sama jaam yi naa ci teg naa ci taftar rasaaxu loolu mooy ci rasaaxu de man de yéen taalibe yi moom su ma ko naree am moom bañ am taalibe dëgg yàlla. Les Échos. taalibe nga xam ne picc moom boobu garab gu neex dal. Les Échos. Les Échos Macky oppose au veto et propose d'acheter les œuvres. waaye yow lii kenn daa xam nan la ah Abdou waaye lii kenn daa xam nan la. Oustaz do duñ joxe addiya. Oustaz mu ngi may dajji. waxal ca kaw waay. waxal ca kaw waay. waaw baax na ci waay. jamono ji daa métti. ñu ko dañoo sonn saa mburu maa ngay bëgg a yokk. sama sëriñ rek ay neex na ak ñaanam waaw man kay léegi ku ma maa ngi siyaar man nag kuy siyaar da ngay jege léegi fa laa ko kal moom ku ma sëñ maa ngi lay siyaar man nag kuy siyaar da ngay jege de waaw kuy siyaar da ngay jege waaye nekk fële bëgg maa siyaar loolu mënul nekk waaye waaw ngay coupé rek kii kan la coupé nii da ngay xaar galo day xaar coupé la waaye bu dee ma kii moom maa am désert kii moom désert la woon kii moom dañ koy jël. yéen désert rek ci décroché. waaw comme moom da lay jox baa mu wóor léegi. boo ko décroché wu da lay fàtte. dëgg la waaw waa léegi continuer sa journal. ma dem ngir yàlla. Les Échos. kii maa koy faj kii dafa ma namoon non kii maa koy faj dafa ma namoon. man lii laa xam Les Échos. dégg nga waat. ay waay Abdourahmane tey nga maa tegal Les Échos ngir yàlla. Les Échos. Les Échos nee na soxna Marème Ndione ak Tidjane gis nga xool ko moom. lu wax mu ngay bëgg a dee moom it fa mu nekk xam naa ne fa ngay liggéeyee yow tamit naar bi nee na waa kii moom li muy ree ci bërëb bu liggéeyu kaayam nee na ñaar ñi buñ toogee dootu ma mën a liggéey. Marème Ndione moom damaa dem ba Maroc mu daw ma. Marème Ndione tant que ñun jeexalu du liggéey dara lu baax. xool ba pare di ma woo xadar naa ma ñëw ci xadar ma ko xadaray lan mën naa jógee Sénégal bàyyi fa xadar bi ñëw fi ñëw Casa di fa xadar di jox leen ma dara. Les Échos nee na Macky oppose son veto et propose d'acheter les œuvres jëm ci ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor ki fi nekkoon président bu njëkk ci Sénégal ak moomelam la mu yoroon ci ay maanaam ay mbiram dañ koy jaay vente aux enchères comme ni ñu koy waxee. ñu ko yor li gën a bëri. Macky moom daal di xamle ne nag ne ñëpp daal di ko jënd moom nag am na sax lu mu daal di jël. ba jagleel ko boppam le ministre Aliou Sow l'ambassadeur du Sénégal en France a activé des instructions pour l'acquisition par l'État du Sénégal des objets mis en vente loolu yëpp ci ndigalu président de la République Macky Sall ambassadeur bu nekk ca France na gaaw nag def mbiram maanaam jël la ca ëpp bokk na ci tamit yenn ci ay ministre am ak état bu Sénégal lu mu ci fas yéene taxawee ngir daal def bii bukki bii ñuur bii nangam sangam ak bii ku kii lépp daal yëfi bukki lay doon.
du dem fenn. léegi ko ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët moom laa koy ndar keppee moom laa koy ndar keppee di stade wàllum tàggat yaram ay ziar bu baax sama professeur maman Fatou Yeli Faye ñu ngi koy ziar bu baax yal na yàlla gën ko dëgëral la poétesse. Stade wàllum tàggat yaram nee na Koulibaly et Nampalys se lance en premier jëm ca li nga xamante ne moo di reprise des championnats dès ce vendredi ci ajuma ji lay daal di tàmbali ci championnat bi ñoom ñëpp ku ci nekk ñibbi nga ci sa club ngir war a tàmbali nag jongante yi foofu li ca bitim réew bokk na ci Koulibaly ak Nampalys Mendy moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci sunu lamb moom laa koy maanaam buuralee ci xibaar yi waay ñun mooy suñu tàggat yaram sa njaga moom sa njaga dina daaj doomu aadama rek sunu lamb mal daaj wala am daaj nee na dañoo daajante mag dañoo daajante kon dama laa wekk nga wekki ma rek dañoo wekkante kon contre Tapha Tine le 12 novembre Eumeu Sène quel choix tactique digganteem ak Tapha Tine le 12 novembre diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine nee nañ Eumeu Sène ban tactique la war a def ngir mën a am ndam ci kanamu Tapha Tine moom dafa sampu laaj ñu xaar fan la tontu gi di jógee yaa Oustaz loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi ma daal di ko rafetale wala tëje ak la pensée du jour comme à l'accoutumée ni ma koy waxee nee na moom nag dafa ñëw ci benn aaya alquran surat 8 bu al anfal verset 25 ragal leen fitna ndax du yem ci ñu tooñ kese nee na ragal leen fitna ndax du yem ci ñu tooñ kese moom la wolof ni ay du yem ci bopp borom moom la wolof ni ay du yem ci bopp borom xoolal li xew Palestine wallaay ndeysaan tey ñu ëpp ci réew yi jullit yi ñu ngi ni patt noppi dugal ci seen kàddu te kenn ku ci nekk waroon na xalaat ni say yow yaa ngi tëdd di nelaw mais say mbokki jullit man bi ma gisee image ay xale yu ñu rey wallaay ndeysaan ay innocent ñu xamul dara seen yoon nekkul ci këreel ñu rey leen vraiment te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ma sànn di yebal ay soldaaram mu ñu war a dugg ci dëkk war a xeex danaan leen bu leen dagg garab bu leen toj bërëbu fajukaay bu leen laal jigéen bu leen laal xale ak mag wallaay ndeysaan ku mag mu màgget bu leen ko laal wallaay ndeysaan képp koo xam ni yorul ngànnaay pour xeex bu leen dal ci kawam ndeysaan yow nag nga dal ci dëkk dal ci hôpital bombardé ko rey ay xale ñëpp ni pat moo tax ñi ne ci réew mi di wax ay tijaan yi dañu naan allah di wax ci wasifaak ay werdak murid yi dañuy màggal ak nga di ci wax naan lu ay bidaa la te yow nga gis ay ñoo xam ne gëmuñu dara dal ci ay mbokki jullit ni yow yow nga ne yow sunni nga yow yow nga ne yow da ngay dund sunna ne patt ci loolu di song koo xam ne yow jullit la mais loolu c'est paradoxal kenn xamul noo koy àttee mbir mu grave la yaa Oustaz comme li nga wax rek ay du yem ci bopp borom yaa Oustaz dañu commencé woon déjà ci Afrique gis nañu li ñu wër ñun presque suñuy dëkkandoo yëpp fi mu nekk nii coow nga fa yal na ko yàlla fay yal na yàlla defal leen jàmm mais gis nga boo toogee ne sama yoon nekku ci liñ naan boo bëree ñu bëre boo bëreewul ñu bëre daanu sa kaw gis nga lay dem liñ naan liiraam ci ñag bi la jëm ñun ñëpp ay jullit lañ yaa Oustaz xam nga ñeneen ñi te liñ naan dañoo tooñ jullit dañoo tooñ l'islam naka lañ ko tooñee yow mu ngi mel ni nga yow boroom kër nga yor sa njaboot kenn ci njaboot gi yaa ngi ko héberge mu ngi sa biir kër dem ba mu neex ko mu ne par force moom mooy doon boroom kër gi du sotti ne par force lu ko neex lay def ci kër gi wala lu ko neex la fiy dogal bëgg indi ñeneen dëkkal leen ci biir kër gi yaakaar ne moom mooy chef nga bañ nga wax sa kàddu mu nar la faat yow ak sa njaboot yëpp dem sax ba bëgg la génne yow mi nga xamante ne yaay boroom kër gi xam nga loolu tooñ weesuwu ko ñu dem nag ba ci biir am ñeneen ñoo xamante ne tooña leen tax a jóg ndax tooñ boobu ñu la tooñ
seen arrangement la ndax gis nañ ne bu foofu jaxasowee la fa nekk ci koppar la fa nekk ci richesse la fa nekk ci la nga xamante ne moo di lépp ñoom dañ ciy am wàll ndax liñ naan kër gu yàqu lépp toj liñ naan la fa war a jëm feeraay ki nga xamante ne mooy ki soxla feeraay day daw dem gaawantu jël ci miir bu ñu daaneel feer ba bëri day bëgg récupérer ko mais tey bu ñu demee ba kër ñi ki nga xamante ne moo di Palestine yor seen nekk seen biir ka nekkoon seen jàmm dem ba ñu tooñ leen ba ñu gis ne tey jii war nañ mën a fayu ñu jël lenn ca la ñu moom ne dañ koy jël si seen moomeel am ñeneen ñu jóge feneen sotoo leen nasaxal leen xam nga lan la ñuy wax xam nga li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy ne à chaque fois li gën a bëri ci ñuy faatu dañ naan ci côté Palestine la te li gën a néew ci ñuy faatu ñu ne côté Israël la te li ci gën a métti mooy ñii am nañ ñu leen jàppale ñi leen war a jàppale dañoo toog di wax di matt di ëf maanaam te pourtant gis nga ñoom palestiniens yi li ñuy sàmm ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun jullit ñi la ñuy sàmm muy masjidu aqsa xam boo demee ci alquran yàlla fa ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa lu mu ci rek alladi barakna hawlahu wallaay ndeysaan kon li yàlla barkeel loolu di suñu alal ñun jullit ñi mais loolu ñun dañ ko war a sàmm bu baax a baax sàmm ña fa dëkke suñu mbokk jullit ña fa dëkke fenn fi may daanale rek mooy ci pays arabe yi nga xamante ne ñoo leen daan jàppale amoon nañ ñu leen jàppale ci pays arabe mais dafa dem ba mujj gi États-Unis ak yenn ci ay réew yiy jàppale Israël dañuy tëkku dañ leen a napp leen am fenn fu ñu leen jàpp ba fi mu nekk nii mënatuñoo sox wala bu ñuy joxe seen i jàppale dañ koy cof dañ koy nëbb du ñu bëgg mu fees ndax fi jamono toll ci wàllu nappante ak ci wàllu xaalis ci wàllu richesse gunge boobu nag day dem ba nga xamante ne gis nga ku ñu tooñ yaw saa gis nga ñaar ñii yàlla du rejeté seenu ñaan mooy ki ñu tooñ ak ki nga xamante ne mooy waliw nitu yàlla ak ku ñu tooñ lu ñu ñaan yàlla na lay doon léegi nag ñoom ñi dañ leen tooñ gis nga bu fekkee ne wutuñu ci saafara jàmm du mës a am ci gox yooyu te duñu mës a dund ci loo xamante ne moo di seen quiétude ndax ñaan yi mu ngi fees te rawatina jullit bu ñu tooñ yal na yàlla defal leen jàmm di leen masaw bu baax yal na yàlla defal ñu tawféex ba lépp li nga xamante ne war nañu ko def ci wàllu mission jullit ñi war nañu booloo nag xeex ñi dul jullit xeex ñi nga xamante ne ñoo leen di xeex ñii xeex jullit ñi ñu xeex leen loolu moo gën ñu ànd di xeexante moo gën ñu ànd di xeex ci suñu biir amul njëriñ macha allah jërëjëf yaa oustaz amoon naa mbégte loolu ak kontaan te xëyandoo yow Seyda Mariam Ndione maa ngi koy nuyu baax foofa ca Maroc bëggoon naa loolu ñu gisee waaye yàlla dogal ko ma ziar mboolem rek xadaraat yi nekk foofu ca Maroc yëpp macha allah waaye ziar tam sama yaay yi ma àndaloon yëpp dem yal na yàlla taxawu leen te jàppale leen yaay Mboose Ndiaye fële ca Kaolack sama yaay yaay Awa Sophie Guèye maa ngi koy nuyu di nuyu sama yaay Fatim Diop macha allah ak mama Fatim Ndiaye fàttewuma itam sama papa Alhaji Babacar Diop yaay mère Mbodj yaay nday gille Mbodj maa ngi koy nuyu fii ci HLM Colobane ziar ko bu baax macha allah dañuy seetaan benn clip ñëw ubbi téléphone bi ànd ak yéen tuuti doog a dem ci découverte bi comme ñu ngi ci tool yi macha allah ñu ngi ci ndeqim tool yi gis ngeen ndeqim jàmm gën ndeqim jagsaaw ñu ngi waajal ndeqim buleel di toolu Cheikh di toolu Sëñ Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu kon foofu la ñuy def ay découverte insha allahu taala dañuy dem jëli clip du jour te ñëwaat ak bismillah فاغفري الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري الذنب العظيم إنه شخص غريب طيف من